asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi ñoo ngi nuyu ñëpp di leen ziyaaro. xam naa dañoo bëggoon a indi rek ak leeral ak lan mooy position wu lislaam ci nit buñ ne dugg na ci diine lislaam. li ko sabab nag mooy ni ñu jotee information bi gis naa ñu baree bari indi neen ci ay taaliqaat ay commentaire ci information bi ñu jot depuis démb ñu ne Guy Marius Sagna dafa dugg ci diine l'islam am suñ borom may na ko ak gindiku ba mu dugg ci ngën ji diine. yàlla na borom bi tabaaraka wa taala defal ko tuub gu dëggu te mu sax ci ba faatu ci l'islam ngir mu am ak texe ëllëg. man de yéene woon naa ko lool te bu ma daan xool lenn ci ay taxawaayam ci biir dëkk bii nga xam ne fi la ne te muy Sénégal di xool ku jaaxle woo ko mu ñëw. ña am problème mu suuf ña am problème mu seen bërëbu liggéeyukaay ña am fu ñu ne mu dem fa te booba doonagul dara yoragul dara sax booba di sonn lool ngir soxla yi nit ñi dama ne woon yàlla na borom bi tabaraka wa taala defal ko ak gindi ko bu mu dugg ci lislaam ndax jëf yu rëy yi muy def bu ko booleek ak lislaam rek dana ci am payu yàlla gu rëy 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 gis nañ nag information biñ ci jotee ba léegi ñu ngi ciy commentaire ñii ngi ciy bég di ko ñaanal ñu wax ne mi ngi tudd sax Mouhamed Sagna donte bu ko neexoon sax mënoon na ca bàyyi turam ba du ca yàq dara donte Mouhamed ji moom tur wu rëy la ngën ji tur la wu neex a neex a neex la kon ahlan wa sahlan wa marhaban bik waa koy dalal ak jàmm ci ngën ji diine sunu mbokkum jullit nga léegi. damay gis nag am na ci bokk yoo xam ne dañuy xam nga ndax information bi dañ ko lëkkaleeg ne dafa jël ab ñaareel dugg na ci lislaam jël na ñaareel am na ñu ma dégg ñuy def commentaire comme si que ne daf ko def rien que pour mën a jot ci soxna soosee loolu day du taxawaayu ab jullit ci mbokkam jullitam mu dugg ci biir diiney lislaam waaw ndax diiney lislaam moom nit dugg na ci nu ne waaye lislaam nag moom dafa mel ne géejug tiir boo ci bañee taq rek bu ko jege bari na ñoo xam ne li leen taxoon a dugg ci biir l'islam ay objectif yu wuutee wuute loon waaye ca mujj gi rek dañuy mujj doon ay jullit xaqan ndax l'islam moo tëdde noonee li ma ci njëkk a wax nag mooy ci l'islam digaluñ ñu ñun jullit ñi ñuy xool nit ki ndax tuub gim tuub dugg ci diine ndax ci biir xolam la wala ndax daa am benn objectif bu tax loolee nun sunu yoon nekku ci nun lin ñu digal rek mooy nit ki boo xasee ba ne ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah dañ koy jàppee comme sunu mbokkum jullit ndax dëggu na ci xolam wala ndax lii tax wala ndax laa tax loolee nun sunu yoon nekkut ci loolee digalun nu ko te it warunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am xadis boo xam ne bu wér la mu ne umirtu an uqatila annaasa xata yashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah ba xadis ba egg te mujj ga mu ne fa in faalu dalika asamu minni dimaahum wa amwalahum wa irdahum wa xisaabahum ala allahi taala illa fi xaq alislam mu ne dañ maa digal ma xeex ak nit ñi bañ tuub ne ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah muy bañ ne gëm nañ yàlla nee na lii buñ ko xasee ba wax dugg nañ ci biir daayira jullit ñi ndax dëgg la am du dëgg sunu yoon nekkatu ci ndax wér na ci ñoom ak wérut ak seen xollam ci kaw la yam ak objectif bi tax nee na loolu yàlla ko yaata suñu yoon nekku ci ñun nee na buñ ko xasee ba def ba ne ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na seen alal ak seen deret ak seenub der lépp mucc na ci noonu jullit ñi sañatuñ leen def dara ndax suñu mbokkum jullit lañ léegi waaw kon loolu mooy taxawaay ab jullit ba ca toppaat mooy kuñ daan wax Mirdas ibnu Nahik al-Ghatfani dañ koo rey tamu wax laa ilaha illa allah waroom xam-xam yi muarrixoon yi wute nañ ci ki ko rey am nañu ne Usaama la Usaama ibn Zayd am nañu ne Allayfi la waaye lum ci mën a doon li gën a wér sax gën a lëng mooy Usaama moom moo ko rey biñ ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa giñ waaw daan ne ndax alaa yuxaatilu rajulan yaqulu laa ilaha illa allah ndax da ngeen xeex bay rey waajoo xam ne ma ngay wax laa ilaha illallah Usaama nee na bi ma ko defee ba noppi maanaam yëf yi dafa des ci sama bopp ma ñëw nettali ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yonente bi daf maa laaj ne ma aqaala laa ilaha illallah ndax wax na laa ilaha illallah wa qataltahu ba noppi nga rey ko nee na
moom Usaama nee na ma ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam xultu ya rasulallah innama qaalaha xawfan min as-silah da ko waxoon rek ngir ragal déegi maanaam jaas yi ñu yoroon la ragal rek waaye lu ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam tontu daf ko ne afala shaqaqta an qalbihi hatta ta'lama aqaalaha am la ndax da ngaa xar ab xolam ba xam li ci biir ndax dëggu na am déet allahu akbar mooy kon kenn atteloo wala xoolub ki ne ashhadu an la ilaha illallah sa yoon nekkul ci loolu bal comportement ab julli dëgg-dëgg mooy bu xasee ba tuub nga gën koo jegeñal sa bopp ba ci ñin waroon a jox zakat azaka sax bokkoon na ci wal muwallafati xulubuhum ñi nga xam ne seen xol maanaam dañuy doog a dugg ci biir l'islam ñu di leen jox ngir seen xol gën a miin waaw nga xam ne même bu dee ne daa woyof sax wala dëgguwutoon sax accueillir bi ñu lay accueillir di la jox alal di wane ak solidarité di la dimbali dana tax bu yàggee nga daal di far daane ah ñii kat ay tànneef lañ ndax bari waa ne ku dugg ci diine ci jikko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nit fab na jaasi ne ko ku mën a dox sa digganteeg jaasi ji mu ne ko borom bi tabaraka wa taala bi mu ko waxee loolu waa ji dafa tiit ba jaasi ji wadd ndax da koo fekk muy nelaw waa ji tiit ba jaasi wadd yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kon moo mën a dox sa digganteeg jaasi ji tey sama digganteeg sama jaasi ji kan moo la fi mën a musal tey mu ne ko xanaa yow donc yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko jéggal naa la mu daal di tuub am na ko xam dafa ñëw saa tuur ndox gaan waaye ci mbestanum kaaba gi bi Seydina Omar ne baal ma rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana ko déedéet da ko woo ba mu ñëw mu ne ko xanaa xamu ne fii jullikaay la fii kenn waru fee tuur ndox am na bërëb bu ñu ko mën a defee wax ak moom ci njekk ak teraanga wax ju rafet waaye waa ji ci jikko teraanga jooju yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ak moom ci tedd nga jooju ci la tuubee daal dugg ci lislaam daane kon kii tànneef la lii lañ digalee ci biir diine waaye nit tuub nga naan ndax dëgg la am du dëgg yow loolu la sa yoon xarloo wuñ la xolam di xamoo ndax la ci biir dëgg la am du dëgg objectif bu mu mën a am loolee digganteem ak borom la sa yoon nekkul ci yow ndax gëm na koo gëmu ko lii la yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax moom la jàngale te bari waa ne ni ma ko waxoon ñu dugg ci lislaam ngir leen te mujj nañ doon ay jullit xaqan fatxu makkata yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ànd ak force boo xam ne kenn mënu koo dékku ba dugg biir makka bari na ñoo xam ne keroog ci leen tuub ngir lan xam ne tey kenn mënta dox seen diggante yonente bi sallallahu alayhi wasallam lu dul sax dugg na biir Makka am ñoo xam ne tiit nañ mbooloo mi bari nañ amatuñ lu leen mën a musal ñu daal daw dugg ci biir diine ji te pourtant am na ci ñoo xam ne de mujj nañ doon ay jullit xaqan mujj nañ doon ay jullit xaqan laa wax bokk ñu gën a rëy mbir ci diine l'islam sax nag faf xoolal ki ñuy wax sayyidu shuhada te mooy sayyiduna Hamza ibn Abdul Muttalib ñu daan ko wax sayyidu shuhada mooy sangub shuhada yi les martyrs moom mooy seen sang ñu daan ko wax asadullah mooy gayndeeg yàlla gi keroog biñ ko reyee yonent bi sallallahu alayhi wasallam mer na ci ba wax ne ndax xisab ray gi dafa xaw a gudd waaye biñ ko reyee dagg nañ ay cër ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ko gisee daf ci mer ba ne bu ma leen jekkoo danaa fay lu mat fanweer ci ñoom ba ci la koy alxuraan wax in aqabtum fa aqibu bi mithli ma aqibtum bi wala in sabartum lahu xayrun li sabirina déedéet comme kenn lañ ko def kat booy fay lu toll ne liñ la ko def rek wala nga mën a muñ soo mañee mun sax moo gën ba mujj mu jox ko ndigal wasbir wa ma sabruka illa billah waaye sayiduna Hamza moomu lan moo sabab ak duggam ci lislaam mooy Abu Jahlin dafa romb yonente bi sallallahu alayhi wasallam di ko lor yonente bi sallallahu alayhi wasallam wuyuwu ko tontuwu ko waxut ak moom sax Hamza dégg loolu fekk mi ngi rëbbi woon ba ñibbisiwaat daal dem ci Abu Jahlin fekk ko mu toog ci biir jàkka ji fi kaaba gi nekk ci masjidul haram ànd ak sangi Xuraysh yi yéefar yi mag yëpp ñëpp ngi toog wër ko mu daat koy bëmax daat koy dóor maanaam fett gi mu doon rëbbe fett gi mooy xale gi nga xam ne ci ngay def feles bi pour sànni ko mu dóor ko ci bopp ba gaañ ko ba bopp bi di nàcc mu ne ko ndax da ngay lor di ŋàññi Muhammad te fekk man maa ngi ci diineem te man ci diineem jooju laa bokk alors que bi mu ko koy wax boobu duggagul sax ci diineem lu tax mu wax ko mooy Hamza dafa xam ne li gën a metti Abu Jahl ci kaw suuf nga ne ko man dugg naa ci lislaam maanaam dañuy gis ne bu mu gënee mer ci kaw suuf li koy gën a merloo ci kaw suuf mooy ñu ne ko diw dugg na ci lislaam loolu mooy li gën a merloo seytaane sax waaye ma xam ne su ko waxee dana mer mu ne ko ndax da nga koy lor te fekk man maa ngi ci diineem waaye boobu duggagul sax ci diine ji waaye ngir merloo Abu Jahlin moo taxoon ma wax ko ginnaaw bi la dem ñibbi këram ginnaaw bi ci la ko suñ borom yenke wale ak leer ba mu dem ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam diisoog moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam dañun nag di ko woo di ko def da'wa di ko waar di ko fàttali hatta sharaha sadruhu wa amana bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yàlla daal def ak leer ci dënnam mu daal di ubbeeku leeru l'islam dugg ci moom mu daal di gëm yonente bi sallallahu alayhi wasallam alors que xoolal objectif ba muy tàmbali lu mu doonoon mooy sotle benn waay buñ doon lor di ko dóor ak di ko lor ci ay wax ak yu demee noonu mu di ko merle ci mer moom ci la faf dugge ci biir diine l'islam tabaaraka wa taala
te dem na ba am garaatub sayyidu shuhada mboolem les martyrs mooy seen sang ñu daan ko wax asadullah mooy gaynde borom bi tabaraka wa taala waaw kon yow sa mbokkum julli dugg ci amul lay wax lu dul naan ndax gëm na ko ndax dafa bëggoon a jot ndaw si ndax da te xanaa ko xamul Sénégal léegi ñàkk fee doon ab jullit ba noppi jël fi doomi jullit donte lislaam tere ne ku dul ab jullit mu takk jullit bu jigéen waaye loolee ku ne xam na ne du fi xar wa de fii tubaab yi ñi ngi ñëw kenn xamul lu ñu doon ñii ay bouddhiste lañ ñii ay athée lañ gëmuñu sax yàlla ñii doon ay juif ñii doon ay nasaraan te ñi ngi takk suñ doom yi ñii di jël di yóbbu ñii di ñëw di am ak ay ñoome noom ndax amal xaalis rek fii loolu moo fi am ak moom député la am na lëf ku ñu xam la ku siiw la bëggoon a takk doomi jullit fii ak nii Sénégal na rawatina ca famille ya ca kaw nga xam ne ñoom bàyyiwun xel sax lii ñuy wax ñun ñiy gëstu diine ka di ko dund ñoo koy jëm xam ñoom bàyyiwun sax xel loolu ay kii lii laa keela dañuy gis famille yoo xam ne dañuy jaxasoo ci biir ku ne lu la neex ngay takk bu ca bëggoon te doonte doonulub jullit amul lu koy xañ ndax Sénégal toll na foofu bu yàgg kon daal liñ ci waroon wax lii rek la mooy leeral ne loolu du comportement wu jullit boo xam ne loolu la l'islam recommandé lim recommandé mooy ku dugg si objectif bu ko mënoon a dugal loola sa yoon nekku ci ndax xolam duggoo ci xamoo lu fa xew jàppal ne ab jullit la léegi sa mbokk jàppe ko ne sa bopp salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu